asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events pour bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen jaajëfal ayca tey nag ñu seet si ndaanaan champion muy Bou Siteu mun nañ ne doomu Tivaouane Peulh doomu Guédiawaye Bou Siteu doon bëre ki nga xamante ne mooy Tapha Guèye de Tarawaxa waaye bi signature bi jollee ba jolli affaire yi neex wala mu neex def ne mburu démb yi duñ ko daan day yóbbu ki nga xamante ne mooy Tapha Guèye de retraite Tapha Guèye de reko dinaa la daan ni ma def Laurent noonu laa lay def yéen ñëpp dinaa leen daan Bou nag xam naa ne ku ko ne woon Tapha Guèye de dina ko daan du ko gëm mais làmb ji tamit ñu gis ni mu demee Bou nee na ba tey ku Tapha Guèye de laal na ko loolu tungu ne du teew ñuy nataal Bou maa ngi lay nuyu di la ziar di la wax di courage. waaw di courage di jégalu ñëpp waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si bi di sant samay ñaari waajur di sant waa Guédiawaye bu baax di sant tamit waa Tivaouane Peulh bu baax a baax waaw di nuyu jeunesse bi nag diaspora bi ñëpp waaw maa ngi kontaan si ñëpp waaw li ba ma wax dara damay nuyu jeunesse bi waaw keroog gis naa mobilisation beeg lépp waaw moo loolu combat bi daal. waaw gis naa ni si jeunesse bi sonnee daal. gis naa ni si jeunesse bi waaw combat bi moom cat la xam nga mooy loolu cat moom bu rayul ak semmal quoi waaw ndax combat bi ku xool nu mu demee di nga xam ne lii am na lu si laxasu quoi. yaa quelque chose. waaw yaa quelque chose. ayca bi ngay signature nga ne mbëru démb la kii dama koy génnee làmb ji. mais nag mbëru démb bi daa ñëw dëgg boppam resté ci làmb ji. ne woon na la dama lay daan mu daan la léegi ñëw ci ngemb boobu. bu nga takk ay affaire mel ni genre ay pétaaw fan nga jëlee loolu nag gars yi nee nañ Bou mii dafa décidé lan mooy. non combat moom Peulh boo gisee ni ma préparé ak ni ma ñëwee moom nga xam te ni damaa ñëw bu bees man sax làmb rek heure bu ma ñàqee rek su may ñëw rek li ma indi woon bee paase ba may ñàq dara dootuma si topp. maanaam bii Bou isbat nga indi. waaw bii damaa indi làmb xam nga. waaw indi cosaan xam nga rek waaw delluwaat xam nga. waaw gën a ngéem waat dugg si dëkk bi dugg fépp. waaw dugg naa Njeeñeen di nuyu waa Njeeñeen bu baax a baax. ak fan. waaw Marolan xam nga. ak fan. Joal Fadiouth xam nga fu ne daal dugg naa ba mooy. ak Serigne Touba mais man bi ngeen di bëre ñu ñëw ci lewaatu ba pare balaa action bi arbitre sifflé sa diggante ak Tarawaxa. waaw bi arbitre sifflé moo loolu li ma nit ñi waxoon ba duggee ba arbitre sifflé loolu laa gis si géew bi. te parce que ngay bëre koo xam du taxaw pël du taxaw nii lay def ay affaire yu xam te yooyu noonu man tàmmuma di bëre nit muy def genre affaire yooyu waaw yooyu noonu bokk na si lu ma gën a kii quoi man yaakaaroon naa adversaire bi waaw dina taxaw ñu leetoo bëree normalement. mais yow nag di ngay jël Tapha Guèye xamoon nga ne noonu lay bëree. non ñii ñi sax loolu lañ ma wax ni ma man li ma ñii ñi doon wax si moom ban boo déggee si géew loolu la te man loolu dafa may énervé loo. waaw loolu dafa may énervé loo. waaw bokkul ak daal adversaire yi ma daan bëral ñuy taxaw dëggal seen bopp ñuy leetoo xam nga xeex mais moom nii lay def du taxaw. xam nga rek. waaw mooy loolu moo tax combat bi ñëpp gis nañ ni mu demee quoi. ay ci jërëjëf léegi ñu ne Bou Siteu Tapha Guèye laalu ko dóor na ko dóoru ko coup bi dal. non man moom gisuma coup bu ma dal quoi sànnante nañ ko ni daal jiwaloo affaire yooyu noonu moo loolu. ma jékki-jékki ne club daal affaire nag yëpp na ma trop. waaw lii doy na waar daal. mais fi ma taxawoon dañ ne non lii loxo génnu si. le fait que Bou jékki-jékki rek daanu Bou kan la jotee Bou kan la amal problème lii loxo génnu si. non xam nga rek. maanaam Peulh daal làmb dafa doy waar te yow gis nga Bou Siteu dayoo bi mu toll ci réew mi. mais loolu loxo génn si comme ni ko gars yi waxee keroog sax nee nañ loxo génn ci loolu lu xew. non loolu dafa doy waar mais Bou Siteu bu ñëw gaan kenn xamul nu muy bëree. ñëw rek kan nga jotee yow. ku ma jotee comme. jote woo amoo kenn problème. non mooy loolu man de jàpp ma ne jote naa nit quoi. waaw jàpp nga ne loolu dañ la koo def quoi daa am ñu la jógal. non mooy loolu làmb ku ne sot amu si da ngay wax lu la neex rek. waaw dañ laa sax waaw maanaam avant lamb ji yu bëri jaar na fi te xam nga waaw nit daal dafa lëndëm pël nit dafa lëndëm te xam nga nit dafa soxor waaw mais moo loolu amaana Bou Siteu la ñuy def mais Bou Siteu moom talul nit sax bay def nit. mais yow lan nga jàpp ne réellement moo yàq sa làmb. lan nga jàpp ne réellement moo yàq sa làmb dëgg-dëgg. non li ma jàpp moo yàq sama làmb moom bëri na pël ndax avant làmb ji gis nga yëpp. waaw yu si bëri jaar na fi mooy loolu. comme la. waaw di jéem a déstabiliser Bou Siteu si yu bëree ndax Bou Siteu buy wañ man musuma préparer combat Peulh nekk sama préparation combat
nit di ma indil problème wala nit naan nag may jéem ay pelante affaire yooyu noonu xam nga nit kuy préparer combat nga koy pelante di ko yóbbu ay cybercriminalisation xam nga ay détails ay wax yu sew ay kàcc xam nga rek xam nga yooyu noonu tamit bokkul si nit kuy préparer combat bi daal pël du ma la nëbbu de mais man li may yàqal xam naa ko ñi may yàqal xam naa leen te combat bii nit ñi dañ ma yàqal dëgg sama lam Seydina ma xam ne waaw mais nag kenn du wax lépp quoi mais bu dégg naa bi pelante bi amee ñenn ñi sa staff nee nañ fexeel xool noo reporté combat bi ndax police day tojalaate nga ne déedéet yow da ngay dem bëri non loolu day tojalaate mais yow moo loolu pelante nit daan médiatiser ko si média bi dëkk bi ñëpp cybercriminalisation ku nekk di wax mais wax yooyu noonu rek pël yooyu bu la toppee rek du la jëkk si lépp loo jëm doo ci am ndam man xamoon naa ne wallaay combat bi nu mu mënti demee man gëm naa ni sax combat bi daal dina doy waar quoi kon ñu naan ndax li si loxo si dafa bari quoi ñu naan bu entraîné wul te du question entraînement yow police bi toj sa mbir police a toj sa yëf non du loolu mais kuy préparer combat pël nga koy yóbbu combat bu def 28 jours nga koy pelante si ay lan ay kafo ay wax yu ay yooyu noonu te moo loolu ki def loolu nit def na ko fi yu gën a garaaw yooyu te defuñu peme ñun fii lañ nekk ñun ñu xam yëpp mais lépp rek pour bëggoon yàqal Bou Siteu làmbam la waaw pour bëggoon déstabiliser Bou Siteu li ngeen bëggoon nag am na waaw li ngeen bëggoon loolu yëpp moo am waaw ndax ñoom ñoo ma mag ta xama waaw ñoom ñoo ma gën a miin lu ñaaw xam nga nit boo xamee lu ñaaw di ko def nit xam nga yooyu pël am na yéen yoo xam ne sax mooy loolu quoi booy wax ni sax day mel damay salgal victoire jàmbur wala dara mais bëri naa ñàkk naa waaw damay sant yàlla bu baax a baax préparé waat waaw xool li may yàqal lépp ma jël ko xam nga effacé wu quoi waaw mooy loolu mais si sa biir wax nga ne bu ñëwul sentir ko sa bopp ci dañ laa téye ci mystique lan moo xew waaw pël moom combat bi moom ñëpp gis nañ man moom mosuma ñëw si làmb xam nga mel ni ku diis wala moo loolu maanaam combat bi moo loolu fonctionné ma daal mel ni ku xorom waaw dama xam rek waaw sawaruma daal si làmb ji ba ma ñëwee si làmb ji sawaruma xam waaw moo loolu affaire yi daal doy na waar trop fël parce que Serigne Touba kan nga sa 5 bolo 5 bolo gi boo ko sa waaw 5 bolo gi xam nga rek yaay ñooñu sax pël bëgguma sax di tudd seen tur di leen may coow di leen may bës ni di leen tudd boo xamante ne nii xam nga moo la di leen gën a may code ñi mel ne dañoo am lu ñu def si réew mi te Bou Siteu yoo xam nga ne ku mu wax ci moom àdduna dégg la waaw mooy loolu mais limousine maa ngi koy sant bu baax combat bi 200 000 la ma yónnee limousine buy garder Ousmane Sonko maa ngi koy sant bu baax a baax waaw dañuy déggante grand bu frère bu baax la waaw maa ngi koy sant bu baax a baax a baax waaw combat bi lan la jàngal lu la jàngal waaw combat bi moom li ma jàngal bëri na trop waaw jàngal na ma lu bëri waaw te gën na ma yee si làmb quoi gën na ma won tamit li may gën a taxawaatee ci làmb bu baax a baax a baax a baax waaw combat bi daal pël doy na waar daal billaahi doy na waar trop waaw combat bi daal mosu woon xalaat tamit dina demee nii quoi mais tamit ki ma doon bëre xam nga moo ma jiitu si làmb ndax ku bëreeg Ama Baldé bëreeg ay ndaanaan bëreeg daan ay fëgal la xam nga daan ay armée bu benn barak kon ku si mel noonu su ma demee ba tey ma tollu benn niveau mu may ma chance ma bëreeg moom kon bu ma daanee rek du gàcce quoi ndax ku bëreeg Ama Baldé ma dem ba toll si niveau boobu di bëreeg ku si mel Tapha Gueye 2 kon gëm naa ne làmb maa ngi ci di teg pas quoi di dem. macha allah waaw. ayca saa bu bëree ne bàyyi na lan mooy waral bàyyi. waaw non xam nga yëpp passé la woon rek mais bii moom. non bii wax nga ko de. non bii néew ma bàyyiwuma de bii dama ne bàyyiwuma maa ngi si làmb. non bii bàyyiwuma sax da nga ne Lamine bii passé ne woon naa la bàyyi naa mais neexul ba neexul yi mënut a nekk. non boobu sama combat ma plateau bi laa waxoon loolu mais bii moom moo loolu. waaw bii bàyyiwoo yaa ngi. non bii bàyyiwuma. da ngay làmb. waaw damay làmb tam maa ngi si làmb ndax pël ñi ma yaakaar dañoo bëri. waaw ñi ma yaakaar te damaa gëm ne ci làmb laa leen mën a fayee. waaw ñi ma yaakaar pël dañoo bëri de. mais nag tas nga yaakaaru jeunesse bi de. waaw jeunesse bi moom chaque jour ma tas seen yaakaar presque maanaam chaque jour ma tas seen yaakaar waaw te parce que bii mooy 4e défaite waaw kon teg naa leen 4e tas yaakaar. 4e naqar. waaw barke Serigne Touba mais teewul tey boobu ba léegi ñoom dañ may gëmloo ni Bou Siteu ñun yow rek la ñuy toog. mais jeunesse bi ñoom waruñu la waruñu la. non jeunesse bi moom boo ma ni moo loolu. nen ñoo la war. waaw ndax jeunesse bi liggéeyal naa leen loo xamante ne nii ñoom waaw ñoom teg nañ ci seen bët xam nga yu bëri jaar na fi. waaw ñu tegal ma xaalis lépp pour ma charge version war jeunesse bi
teewul boobu ba léegi nii moo loolu. ñoom fu ma jàppoon fa laay nekk. waaw man daal jeunesse bi laay topp waaw jeunesse bi rek laay topp nag topp ma keneen. waaw topp ma keneen. patriote yi sax man musuma sax kii ay affaire patriote mooy loolu man patriote yi yàlla na yàlla defal jàmm. waaw ku si mooy loolu nañ nekk seen jàmm nekk sama jàmm rek. waaw mooy loolu am naa fi combat ñu def lu leen neex xool ñi gën a mbër yi gën a taxaw jeunesse bi ñu cité si kenn dafa mbër ubbil ko koñot jàppale ko xam nga ay Mollah Morgun ñëpp publier affaire yi gars yi di ko wéef di ko Orange Money ñu tëb Bou Siteu fàtte ni sax Bou Siteu jeunesse bi ak li may daj ci jeunesse bi waaw xeexal tey déggal xeexal jeunesse bi xeexal tamit kii bi mooy projet bi waaw projet bi ak xama waaw jaay doole bu ñu doon jaay doole Ousmane Sonko man loolu moo ma gën a dugal sax si combat bi moo taxoon gis nga parce que ñu jaral ma lu nekk bañ nar ma fi yóbbu cybercriminalisation xam nga kon tey suñ ubbalee Tapha Mbeur cagnotte ubbi luñ Bou Siteu cagnotte boycotté ma damay xam sama bopp rek léegi damay xam li may communiquer léegi man sama yoon nekkatul sax si affaire yooyu waaw ku si am solo looy wax man Bou Siteu porteur de voix la àdduna ñoo may dégg ay millions de personnes ñoo may déglu mais am na yoo xam te ne tamit su ma nee ba gisuma sama bopp si ñii may topp waaye dafay jar pël ma dem xool beneen yoon waaye am leneen lu ma topp non non yow am na yenn yoo xam te ne man nekkatuma sax man du ma nangu fii kenn du ma saraxe de parce que alxuraan. te da ngaa gis ne dañ la doon saraxe. mais am na yenn yoo xam mais pël xool li ma daj ci combat bi pël Tapha Mbeur xoolal li mu daj ci combat ak man li ma daj ci combat Tapha Mbeur li mu doon xeex man loolu laa doon xeex. mais Tapha Mbeur li mu doon xeex kenn yóbbu ko cybercriminalisation mais man damaa xeex bañ nar ma yóbbu cybercriminalisation te ñan ñoo tax ma doon xeex loolu. li patriote yi bëgg si laa doon nekk di si xeex combat bi ak li jeunesse bi bëgg mais jeunesse bi moom mention spéciale ndax ñëwal bi ngeen ma ñëwal la dagal ma bee ñii dëgg dem loos ñii dem xam nga dagal ma ay ticket yu seer loolu nag man aw ma fayu jeunesse bi. mais comme ñi ñu woowee si côté patriote. ñooñu moom yàlla na leen yàlla defal jàmm patriote yàlla na leen yàlla defal jàmm xam nga mooy loolu affaire yi loolu la quoi. patriote non non am na ñoo xam sax dañ naan patriote mais patriote yooyu da nga war a am carte badge ñu xam ne kii patriote la wala patriote dafa yomb da ngay gis ku jéggi-jéggi sax ne patriote la patriote boo xam ne bu ñu la waxoon am sa carte sax doo ko génnee xam nga te yooyu tamit mooy loolu pël waaw mais yaa ngi jóg sa bopp di defaruwaat waaw maa ngi defaruwaat bu baax maa ngi defaruwaat nekkaat sama yoon xam nga di xaar combat ñëw waaw instant yi moom maa ngi toog di xaar est-ce que bàyyi doon yokk combat la 30 mais dafa jot loolu dafa jot bàyyi dugal ma ci combat bi ndax Bou Siteu ñoom xam nañ ni produit làmb la Bou Siteu ku ko dugal sa bis man damay jaay sa bis ndax mënuma yëgate ay millions fay ma ko mooy loolu damay jaay combat bi waaw d'accord léegi nga ne sa combat bi mu desee biñ ne suba la daa am sëriñ yu la woon la jugal maanaam ñu ngi lay yàqal ñan ñoo doon jéem a wala waxuñ la ko non yooyu noonu yëpp maanaam non buñ nee suba la combat man sax sama combat waxoon naa ko keroog dama ne sax sama làmb buñ nee suba la combat bi rek day am ñoo xam dañuy jóg di yàq ñooñu waaw day jar sax ñu rayal la nag laa la wax pour yàqal la sa victoire man Paul sama ndaw dama koo téewoon nii laa laax mais bañ nee suba la làmb ji laax barke Serigne Touba Mbacké maaraay dañoo commencé woote ne gars yi jug nañ am na ñuy ji di yàq jaral leen lu nekk nag ñooñu ñan la mais xaw ma leen Paul wallaahi mooy nit ñu bon ñi rek nit ñu soxor nit ñoo xam te ne nii bëgguñu victoire Bou Siteu ndax xam nañ ni ndamu Bou Siteu loolu beneen affaire la waaw am na ñoo xam ne ndamu Bou Siteu da leen di déranger barki alxuraan nit dafa soxor pël nit dafa lëndëm de ba ñu weex na trop mais dara ko lal waaw yenn saa yi nit ndeysaan da nga koy jege wala ngeen bokk plateau muy mel ni ku la bëgg xam nga te boo ko dékkee micro mu wax si yow loo xam ne mel ni ku la bëgg te ndeysaan mooy loolu waaw xam nga rek waaw combat bi daal jàng naa si lu doy waar pël jàng naa si lu doy waar waaw jàng naa si lu bëri nit bu fekkee nit daa jóg yóbbu la ci yoon sax maa ngi dégg sa biir ba nga ne ku la yóbbu ci yoon ba nga ko àdduna ak àllaaxira mais noonu la pël ku la nar a yóbbu kaso pël nit jàpp na fi nit yóbbu ko kaso kooku fël génnaale fa feebar boo xam te ne nii yàggul dara mu génn àdduna nit yóbbu na nit prison nit kooku dee si biir prison bi mais prison dafa baax mais prison baaxul koo xam te ne nga mooy loolu xam nga jàpp nit ne da nga koy yóbbu prison
lenn rek moo gën a garaaw nga jàpp ni sax pelantu ko ne da nga koy yóbbu police. mais boo ko fa yóbbee nii yeneen problème fekkaat ko fa mais imagine toi yi ma lay wax. nga gën koo lool. waaw mais xam nga rek waaw ñun man Paul nit mun na ma def lu nekk wallaahi lu mu métti ma du ma yóbbu nit kaso te parce que nit boo ku musul dem prison maanaam munul xam li fa nekk moo tax ku musul dem prison rek ngay gis muy pelante nit di yóbbu nit kaso mais ku mës a dugg prison dëgg wallaahi du yóbbu nit prison mais ku musul dem prison nga nekk ngaaka boo xam ne nekk tapet musoo dem prison musoo def lu la yóbbu kaso ñooñu rek ngay gis ñuy pelante nit di yóbbu nit kaso xam nga bëgg a yàq candidature jàmbur xam nga rek waaw kon nit dafa soxor de nit di la yóbbu kaso sax pour yàqal la xam ni sax yaa ngi woon ci ay yoon bat ci yàlla pour bëgg rek ñu yàq say këyit ak yooyu nit moo lëndam nit a soxor waaw mais loolu ragaloo ma de waaw man. kenn mën laa xokkatal. waaw man yooyu xokkatalu mu wala yooyu dawul sax sama yaram. doo mbadantaan doo juddu jéer. bàkke alxuraan man Paul yow man booy banlieue la man digg Géejawaay laa dëkk. waaw dëkk ak Aziz Ndiaye benn secteur Baye Ndiaye dëkk digg biir Géejawaay. juddoo fa yaroo fa. waaw léegi fi may tëj ak yow. fan la bu jëm ñan ñooy adversaire am potentiel ñan la bu war a bëri ñan la bu bëgg a bëri. waaw man moom ñu ma bëgg a bëri maam ñi nga xam te ne ñoo bëgg a bëri Bou Siteu ñoo bëri Paul waaw ñu bëgg a bëri Bou Siteu ñoo bëri. ñan nga jàpp na leen jàpp nga ñi bëgg a bëri. waaw ñi bëgg a bëri man bëri na trop. jàpp naa leen waaye gars yi nekk ci làmb ji. bu ko tudd seen tur. non xam nga rek xam nga tey jii fii boo fa tuddee turu nit xam nga muy toog ne Bou Siteu moo doon tudd xam nga yooyu dañ ciy am sax succès wala dara. Mboul ku la joxoon Mboul. kan Mboul. non ay Mboul yi moom mooy loolu mais Doudou Sané moom keroog laaj naa ko. Doudou Sané pare naa pour bëre ak moom. ku la jox Doudou Sané nga barki yàlla ma bëre ak moom. ak pare naa pour bëre ak ñooñu. pare naa pour bëre tamit ñeneen ñi nga xam te ne ñu ngi ci làmb ji. nekk suma ay morom. mais pourquoi pas Mboul. Mboul. mais Mboul ñooñu amuñu coow ay Mboul yii nii ñooñu kiiwuñu wallaahi. waaw man damay bëgg bërewaat ak combat bu métti. waaw journée bi am na ñu fa doon bëre am na fa booy ñaax. mais ñooñu mooy loolu. général bu Malika ngi fi amul combat. pël déglu ma la. général Malika amul combat. kan général bu Malika. non général Malika moom góoboon dina bëre ak man ndax diggante Malika Géejawaay te man Malika rek dama fa am ay junni doomu aadama yoo. léegi Sokka ngi fi amul combat. kan Sokk. non Sokk moom sama waay la. moom tamit bu ñu la ko joxee doo ji. non Sokk moom sama grand la quoi Sokk moom. kon yow daal Doudou Sané nga visé. waaw Doudou Sané daal laa visé waaw ndax. waaw lan moo tax nga visé Doudou Sané. non lu tax ma visé ko maanaam Doudou Sané may gis si moom ay bëre yoo xam ne day def ay erreur yoo xam ne bu mu fekkoon man bu mu doon bëre dama koy corriger. Albouri nag. non Albouri moom tapet la man du ma bëre ñooñu ñoo xam seen loxo yi gaaw a damm yi boo leen laal rek seen loxo yi damm foofu man ku sa loxo nooy du ma bëre ak yow. koo xam boo ko laalee loxo yi damm bu dóoree sax loxo bi damm mbër sa loxo day dëgër. yee. ci bu. parce que alxuraan. bu daal. waaw Baye Ndiaye daal maa ngi nii toog préparé. waaw moo loolu. Baye Ndiaye instant yow rek laay déglu. déglu sa papa Baye Ndiaye. Baye Ndiaye rek laay déglu borom journée yoo xam te ne kenn musul gis journée yu mel noonu. parce que Seydina non. mos ngaa bëre journée bu. musuma gis maanaam ba ma nekkee ci làmb léegi musuma gis journée bu mel nii. te xoolal ticket yi lu mu doon jar. ngay bëre Sidi Diop di la woyal. waaw. waaye yow teg fa orchestre boo xam ne orchestre su 10 millions la teg. barke yonent bi. barke Seydina waaye Baye Ndiaye du moroomu gaa yi waaye. barke Seydina Touba maay Baye Ndiaye du moroomu gaa yi. waaw. lii maanaam ku ko man. futur promoteur yi. barke Seydina Touba Mbacke. borom journée yu doy waare. non Baye Ndiaye dafa maanaam Baye Ndiaye dafa pare. xam nga promoteur da ngay pare sa am ay argument. waaw mooy loolu. jërëjëf ma rek Baye Ndiaye moom macha allah quoi yaa nga ko yàlla defal jàmm. mention spéciale. non mention spéciale. non li ngay def keroog arène bi dafa. non keroog ni ko jeunesse bi def dafa doy waar. keroog keroog dama duy stade bi ba kontaan. sa xol bi seet maanaam damaa duy jeunesse bi dañ maa ñëwal ma duy stade bi ba xam ne duy naa stade bi. te jëndoo benn bolok te lu gën a neex ci laamu ji nag jënduma bolok 400000 lay jar. te jënd ma bolok te xool ni ma jeunesse bi ñëwalee. sa côté moom fees na. non sama côté maanaam stade bi dama koo duy
ba xam ne man jeunesse bi wuy si nañ ma daal kon jërëjëf barke Serigne Touba Mbaye ayca maa ngi lay jaajëfal di la kontaane ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events waaw fii moom suñu télé la tax ma waaw Albourakh TV daal yéex naa ñëw ci làmb Albourakh Events waaw yéex nañ ñëw ci làmb te gis nañ ni muy baye waaram ci làmb tey Albourakh TV ak Baye Ndiaye maanaam dañoo ñëw ci làmb gën a yëkkati làmb gën a yóbbu niveau làmb ndax yow pël boo xooloon làmb deewoon na làmb deewoon na gars yi di génn di xalab làmb mais Baye Ndiaye dafa ñëw ñi doon xalab làmb sax dañoo tourné ñëw gën a bëggaat làmb kon tey Baye Ndiaye daal yéex naa ñëw ci làmb tax ma waaw gis nañ daal waaw gis nañ évolution ci làmb waaw kon moom dañ koy sant bu baax a baax a baax waaw di sant Serigne Cheikh Ibrahima Niass waaw tey këram lañ ñëw nekk fajkat boo xam te ne yor fii cabine xam nga waaw Baye Ibrahima Niass moom ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax nekk fajkat boo xam te ne xam nga waaw neex a fekk si kiiwam daal biroom boo ñëwee fii nii Tivaouane Peulh cabine bi nekk fii nii amaan na cabine boo xam te ne muy Nord Foire xaw ma waaw moom nit ku baax la te xam nga ñaankat la te xam nga nit ku baax la waaw di sant tamit Ndiogu Mbaye waaw Ndiogu Mbaye bu Aziz Ali Ndiaye maa ngi koy sant bu baax a baax bu Waly Seck Ndiogu Mbaye nit ku baax la waaw maa ngi koy sant di sant tamit ñoom naar xam nga waa Albourakh nekk ay grand frère yu baax sama papa Massata maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di sant Aziz Ndiaye gis naa combat bi jàpp na si xam nga Baye Ndiaye noonu tëggal la combat ba pare jàppale la jéeri joor ndee la xam nga automobile maa ngi koy nuyu bu baax borom Dubaay di nuyu tamit ku si mel ni benn grand bu baax Modou waaw Modou maa ngi koy sant bu baax Modou nekk ba Dubaay waaw tey su waree daf maa woo ñu waxtaan xam nga mu yéene ma xaalis bu bëri waaw Modou borom Dubaay maa ngi lay sant bu baax a baax di sant tamit Serigne Fallou Seck Touba Xayra mooy tam war a jox sa jasineer bi waaw gis nga waaw Serigne Fallou Seck Touba Xayra maa ngi koy sant bu baax a baax a baax borom jasineer yi maa ngi koy sant di sant Ahmed borom Noo Carolina borom Ngaay Mexe xam nga di sant tamit ku si mel ni Mbaye Diop combat yu pël dañ maa jàppale waaw Mbaye Diop sant naa ko bu baax a baax turandoo safara borom ciment yeeg feer yi maa ngi koy sant di sant tamit Baara Diop Pérési Baara Diop maa ngi koy sant bu baax jàpp na si combat bi di sant daal Go Faye mouvement réaction parcelle Go Faye jàpp na si combat bi baax ak ku si mel ni Aline Sow nekk ba Fadia jàpp na si combat bi tamit suma papa suma lépp waaw di sant daal képp ku mooy doolal ak pël maa lay sant bu baax a baax a baax di sant tamit Asña PDG tamit maa ngi koy sant bu baax Dabaax Cargo maa ngi koy sant ku si mel ni Habib ak ku si mel ni Diop Dabaax Cargo waaw ñoom ñëpp daal maa ngi sant Pape Seck ak ñëpp. jërëjëf léegi salax yi ñaata nga def salax ñaata nga dépensé si salax. non li ma dépensé pël sax xam nga ne bañ ne suba la combat bi 700000 moo nekkoon sama wéef. lépp nga dépensé. barki Seydina Mohamed combat bi su guddi gi 30000 moo des sama wéef. combat bi pël dama see def loo xam te ni musuma koo def si combat jënd ay naat ay. waaye jënd gis nga la ma fi indi stade gis nga stade ay ginaar ay ñomboor ay xarak lépp laa jënd bëyëb lépp laa jënd mais xam nga rek doo comprendre daal barki yàlla waaw lu ne daal def naa ko ci combat bi. lu ne jënd nga ay jën. waaye jën yi kii yeeg yëpp jënd naa ko. yéet ak tuufa barki Serigne Touba ah. yéet ak tuufa. yéet non yéet moom jënd ma ko. jëndoo yéet yooyu day tojalaate xam nga lu ma waroon jënd yëpp jënd naa ko ay ginaar ak lépp damaa saraxe ginaar ba sonn. ay jënd ay raisin raisin stade bi gisoo li ma fa indi ay tàngal mante jinjeer yi ay lu ne daal ay sogom alifut ak lépp laa jël jaxase ko saraxe ba sonn ñëw ñàkk daanu kon yooyu bu ëllëgee est-ce que jarate na mooy génnee sarax mais am na yenn yoo xam ne day mel ni dangay yàq xaalis mais xoolal li ma saraxe yëpp jënd bëy jënd xar yëpp ñëw daanu kon kay bii di ñëw moom jarul sax may yàq xaalis ay yow ay jëf mbokk yi jërë ngeen jëf maa leen di jaajëfal di leen kontaane di leen wax ne que nii laa koy defee rek chaque fois di bëggee képp ku ñuy suivre à travers Albourakh TV Events di jaajëfal ki nga xamante ne mooy Cheikh Diop sama cadre dina ñaanal yàlla na wéral cër yi yokk xam-xam bi di bëggee ñëpp di jaajëfal ñëpp di leen jox rendez-vous ci beneen daanaan beneen champion wala moom yeneen daanaan yeneen champion jaa ngeen jëf